ayca yoon. Gars yi nank rek nank. moom li nga xam ne moom mooy sëriñ bi la ñuy waxtaan ñu ngi koy wan li nga xam ne moom mooy xéewal yi ñu indi xéewal yi nga xam ne moom la bëgg xéewal yi nga xam ne moom lañu war a def ñu ngi wane li nga xam ne mooy xéewal yi ñu joxe sa loxo bi boo ko tegee jox leen espace bi ñu bàyyi dafa ndaw da ngeen di bàyyi espace tuuti da ngeen bàyyi tuuti espace loolu laay wax ñu avancé gars yi day dem tool may la ko ñëw dafay ñu yoon
الله